xam naa kon ñu nekkaat ci liggéey bi ba tey rek comme ni ñu ko tàmbalee sànq ci bunt bi ànd ak sëriñ Mame Ass Lo kon dañuy waxaat salaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi fi fekk kenn ci jëwrin yi muy sëriñ Daawur Jong di kilifa ci liggéey bi rawatina fédération bii di daayira Maam Jaara Nday Askan Wi mu doon ci koo xam ne nit suñ borom daf ko dimbale muy taxaw liggéey bi taxaw gu am solo ànd koog mbokk taalibe yëpp xam naa duñ mën a lim tur yi waaye comme jox nañ ko kàddu ñu wax ko nan lañ waajalee bis bi ba toll fii ñu ci toll tey muy le 3 janvier 2026 ci ngont gi ñuy waajal soxna Maam Jaara bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. baada aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi siyaar suñu jëwrin bis bi nga xamante ne day bisum gontu di bisum jaayante boo xamante ne dañ koy def ngir dajale addiye joo xamante ne dañ koy yóbbu ca daara ja ca Poroxaan ngir liggéey ba ñu mën caa mën a dox ci lu bëree bëri ngir dañ ko yittewoo foofu loolu it ci ndigalul suñu kilifa yi Cheikh Mamadou Mountakha ginnaaw bi mu ko joxee sëñ Isaaqa moom it mu jox soxna Maam Jaara ngir mu saytu liggéey booba ginnaaw bi mu joxee waa daara ja ne leen lépp loo xamante ne bëgg nañ ko ñu wax ko waaw kon moom it mu taxaw ci loolu kon ñoo ngi ziar jëwriñ bi bu baax ci wàccaay wi nag ni nga xamante ne noonu lañ ko defee waaw nekk na loo xamante ne def nañ ay émission ci télé yi def nañ ay émission ci TikTok ay émission ci mboolem bànqaas xarala yi ngir doon loo xamante ne dina mën a tas wàllu woowu waaw léegi nag jàmbaay seen biir it soxna si dem na def ay nemmeeku dem ca daara ya daayira yi waxtaan na ñoom xamal ak ñoom li nga xamante ne moom la ñuy nisar ñoom it am na ñu jot a tàmbale sax waaw dem na ci ay porte à porte ci ñenn ñi nga xamante ne ay borom Pastef lañ gis leen ci wàllu liggéey bi kon ba tey ci wàllu wàccaay bi waaw ci wàllu bis bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon dëgmal gars yi def nañ ay réunion 3 waaw kon tey bis bi excellent ci muy le 3 waaw kon programme bi 15 heures la war a tàmbale gars yi nag wax dëgg teel nañoo ñëw ca suba ba léegi ñëw nañ jëwriñ yi waa presse bi ñëw nañ loolu lépp ngir yaatal liggéey bi waaw bis bi it ñoo ngi woo mbooleem taalibe yëpp mbooleem jullit yëpp ngir day loo xamante ne ca daara jëla jëm di loo xam li dundal alxuraan la alxuraanu karim kon ñoo ngi ci soññu ñëpp waa ñu teewee ko te it li nga xamante ne mooy dajal addiya ji bu kenn des waa bis la boo xamante ne daal njukkal maam soxna Jaara tullaahi la di sant Sëriñ Tuubaa waa ci taxaw gi ñu taxaw kon ñoo ngi ciy soññu ñëpp. waaw jërëjëf sunu Baay Daawur ci kàddu yi matale na di sant yàlla nañ ci dajeek ngërëmub sëñ Tuubaa te ñu làqal ñu ko fa yàq yeggut kon xam naa ñu ànd rek ba ci kanam incha allah xaar soxna ci yegg si at mbooleem kilifa yi ñu fi war a dajel su ko defee fu ñu toll ci liggéey bi rek ñu fexee jegale incha allah jërëjëf sëñ Daawur jërëjëf Jong jërëjëf.